di ko may dossier Gabriel Kante wallaay yemul yaru du la wàññi dara waaw waaw yaru so yaroo ma ne tàngal ba yey so ku nay nga yi waaw waaw yaru na Aziz Mbaye mu naal de copine. maa ngi nii yow. kañ ñu jóge Dubaï. barki démb. daa sonn torop. ak complication yi. comme d'habitude dara changé wu ci. mais comment faire liggéey la. waa mi ngi noonu de moo gën toogaay bi. yàlla baax mais yow jàmbaar nga de. li moo la dese ci bagage. gis nga de lii de moo des. lii vraiment jàmbaar nga yow moom ku la jàppale nga dem. yow moom amuñu sa fay. boobu ba léegi mënoon nga maa bàyyi ci jaayum crème ba rek. mais nga indi ma fii di ma yokk doole. vraiment amuñu sa fay de. maa yow démb la tey door a ñëw. Caba maag yow démb la tey door a ñëw kon sama wareef rek laa def ak yow parce que ba mu mettee dama la gis kon tey bu neexee rek am na nu mu war a mën a demee maag yow. en tout cas ñu lay jaajëfal daal. maa yow démb la tey door a maa ñëw. lay jaajëfal bu baax a baax. mais d'ailleurs aussi. indi naa conteneur xam naa d'ici 2 jours war naa cee mën a jot daal. d'ailleurs sax am na sama benn place bu nekk marché 5. instant bi ñu ngi ci réflexion yeeg finition yu ndaw yi. bu paree ñu installé bagage nga dem nekk foofu sax moo gën. ay yow ku la bàyyi. ah nu ñuy def. li nga def nii rek kii na waxuma laa na nga may yóbbu ci ay magasin. jàng da nga ko mérito. yow su ma avancé da nga war a avancé Caba. ah jërëjëf yow moom dama lay bàyyi ak yàlla rek. ah yow sama nit nga sama nit nga macha allah dañoo yàgg ma ak yow. vraiment kontaan naa si yow trop. yàlla bëri na sutura yow maa yow dañuy yàgg ba tey. merci beaucoup jërëjëf. ñëw dem nag macha foo jëm yow. mu xaandogu. chauffeur baa may xaar ci suuf. xaaral dama ñëwoon secteur bi ma ne xaar ma jaar. ak ñi ma lambee woon nii nga ñëw biir fee nii. dañ koy programme. mais xaaral ma dem indil la kii bi xaalis bi. mooy li ma jot a jaay. Caba loolu indiw ma fi déjà sama chauffeur ak may xaar ci suuf damaa yàkkamte tey dew ma banque téyel xaalis ba may dem banque. mbirum xaalis la de daa doy waar. moo déggal Caba yow man ma laa wóolu ñi ma sikkal jaay yëpp yow dong laa ci wóolu nag loo ci xamul doom day. xoolal. génnal ci yooyu saa lay tegal de. xam naa ne xaas nga may tegal te dama koo bëgg sama xol léegi xoolal bàyyi su may dem banque rek woo la def fi crochet jël xaalis bi dem. du noonu bàyyi ma ñëw dem damaa xaw a yàkkamti. merci chérie. di ko may dossier waaye soxna Thiaba ah wax dëgg fa la démb moom damaa guddee ñëw mu tax sax mënuñu woon toog nii waaye wax dëgg fa la maa ngi lay ndokkeel ci weer wi te di la baalu àq te di la baal di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ah njaboot gi ñu yàlla boole ñaan yàlla suñu borom teg ci loxo ba kenn bañ a séddale dara sa ginnaaw. franchement parlé nag sama soxna nga ne kontaan naa ci yow ndax teel nga ma sama njaboot franchement parlé heure mu génnee sama xel dal aw ma sa fay yàlla mi am sa fay yël na la fay gën gi fay. yow de wàccoo nga ak ñun kilifa nii lay doxalee ni mu waree ak ñun yaa ngi koy def ba mu mat sëkk amuñu sa fay. papa. gannaaw yow déggoo xar yi ñu ngi mbëkkante si kaw rek. Moussa xarit kañ lañ daan bëkkante. en tout cas seen mbëkkante metti na trop papa. boobu léegi maa ngi leen tëye ma mën a tëye mais papa man dama remarqué si ngooñ bi yamba. foo jëndee ngooñ bi. yamba. dama ci gis yamba. ak yaa yeekat. fan nga jëndee ngooñ. nu ma yàmbaa ngooñ laa jënd te sa bàyyi caama ma jaay ngooñ. papa bàyyi caam moom di la jaay ngooñ. xale yi dañ fay denc yamba aussi bu ñuy tox yamba foofu lañ koy tox. subhanallah est-ce que kon denc ñu fa seen yamba. laggal nga jëlal ma ngooñ nga lépp sànnil ma nga takkal ma xar yi ma dem sa bàyyi caam. gaa ñëw jàppale loolu si xari papa. gaawal rek gaawal rek. waa nijaay yamba moom lu muy def nit bu koy xar lekkee nu mu ko war a mun a def. ñaanal ma jàmm yow it nag ñaanal ma jàmm. waaw baax na. lu xëy ci bopp yi daa xëy ci bopp ma la. tabaski bii di ñëw nii ba xarit duñ ci. waaye waaye subhanallah kii dama ko lijjantee ak jàmm. sang bu ma gisee ak fi nga génn bu la nga ñaareel day féroce waaye moom ñëwagul sax xaar ma woo ko xool fu mu toll. kii fu may woo nii sax. allo. waa sang bi ci loo nekk maa ngi ziar. waaw alhamdulilah sant yàlla. naka koor gi tey mbaa sonn waaye man dama laa xaar ba sonn ñëwoo te mooy de dressé naa ba pare. ah ndogu si. loolu moom loolu dina jàmpali. xam nga yow dafoo gën a jàpp la leer na ma ne ci sa wetu jabar nga toog
maa ngi lay woo nag nga may gis nga bu ma toogee ba dog jot te gisuma la sa kër laa lay fekk si loo seen man la yow xam nga moom bu baax. waaw maa ngi xool waaw maa ngi xool waaw baax na waaw dama egg seen sa bàyyi caam xooli ki loolu man jëluma yàmba ngooñ laa jël aji bu génn ko ji dégg nga waa bu fekkee dafa ragal jabaram de bu ñëwee fii la may fekk man xale bu pare bi man sax maa ko def man may dugg ci ay paa xool ma ni ma mel kaw ba suuf waaye fii laa koy xaar ki duma ko may dara. waaye yaay aji lan la yaay yow seetlu nga sa jëkkër ji ah yaay sam papa changé na de te kenn du wax sam papa daal léegi gën a góor a def boppam te kenn du wax waaye baax na xam naa ni may def. yaru du la wàññi dara waaw waaw yaru so yaroo ma di tàngal ba yey sa gunay nga yi waaw waaw yaru ambe yow ambe kafe gi dem suukaroo ko de amul ree de di ma jël sama ñeent fukk waaw yow dem laa la jox sama ñeent fukk gi naka suukaroo kafe gi ah kafe da nga suukar waay war ba ngoon jot naan kafe goo xam ne suukaroo ko ak yow di nga mënee kafe xam nga li ngay kafe moom nga sotti noonu yow laay waxal la del suukar kafe gi ñeent fukk laa la jox caam yow laay waxal tooñ nga ma nag tooñ nga ma mu ñëw di jënd ngooñ laa la waxoon nga jaay ma ngooñ man sa ngooñ mi rax na dégg nga ñaase waaw defal nang yow sama xar yi mbëkkante ba benn béjjën waaw da ngay def nang yéen bi ngeen wóore seen fiji day bëxi caam man kon fu ma fekk fa la may bàyyi kon ku nekk wóor naa ko ñaase nga ne ngooñ mi lu mu rax bàyyi ma waaye nga ma la waaw da nga naan ni la rax kay lu bon loolu xale di dox du ma ko wax lu bon yooyu xale di dox la ñax mi waaw ndax mu bon mi sama ngooñ mi daa am ñax mi yaa ko ci di waaye yow noo ko gisee yow noo gisee ñax mi sama doom jéem a ko wax Moussa xam nga waxoon naa Moussa day dox yàmbaa gëmoo ma waxoon naa Moussa day dox yàmbaa gëmoo ma fu cigarette xëy na Moussa jóg na dem bu baax yàmbaa ja président ko yóbbu de caam xoolal sa bopp ma lay wax rek de kay lii nga xoolal ko nga xool xale yi lay toogaanu loolu laa la wax mu caam Amadou la xaw ma Amadou la booy bi xeex bi Amadou la waaw dem fi la toogoon ba benn deewu ca rek waaw yow maa la day taal sa ngooñ mi nee naa la nga xool xale yi lay toogaanu ah ma toog ni bàyyi ma toog ni da ngay daan toogal nii rek yow sa ndaw sa takkoon takku sumba sa ndaw sa bàyyi kooku daa baax de loolu yow mii xaaral ma ñëw waay fu café gi toll Moussa yi lan Moussa Ndiasse. waaye yow waaye may ma jàmm nga man ay Ndiasse ana góor ak Ndiasse fu café gi toll waaw café gi tàngagul. waaye gaawal waaye man dama yàqamti yow aji bu yow luy seen liggéey ci kër gi yow daal doo def dara dama ne de del tàngal café gi dégg nga li ma la wax fii sa morom newut baax na xam nga yow heure bi allo waa sang bi ci loo nekk yaa ngi ci jaam. dëgg la kay alhamdulilah an xale yi mbaa ñu koy ci jaam naka koor gi. dëgg la kay bon yow démb gisuma la wax nga dëgg waaw man dama bëggoon ñu waxtaan tuuti. waaw baax na xam nga bi nga ma takkee ak léegi mu def 2 semaines boobu ba tey fanaan si wu tey nag dama bëggoon nga ñëw ma invité la def graisse yaa ma gën a xam. waaw baax na yaa ngi rek de li ngay wax dégguma ko xanaa koor gi dalaa laal d'accord waaye léegi lan nga bëgg a ndogoo waxal rek amul sonal xam yow gis nga boo bëggoon sax gileem ma daw ba gànnaar uti ko ñëw pour teral waa baax na dinaa la xaar jërëjëf sang bi nekkal ci jàmm. baax na incha allah jërëjëf
bi moom da ngay ndogoo mujj gi sax da ngay dootoo amati appétit bu ndogu. maa bàyyi ba géewee man mun lu ma def sama biir. ndogu ak géere. waaw baax na naa bàyyi ba géewee. waa ki ndoguwul gi. allahu akbar. aji lan la. turki jam. mbasin de loo ko cuub boo tawtee mu soppeeku. yaay yàlla nee na borom xel yi laay waxal di si kanam raw li bët.